dinañ am 2 étoiles. amoon nañ bële bii dinañ ko amaat. yàlla gën gi doon dëgg. yàlla nay dëgg. jarama kontaan naa. jàpp naa 1-0 moom pour Sénégal waaw incha allah waaw. bu fekkee teel nañ leen a dugal dinañ jël score mais bu dee teel ñu leen dugal moom gëm naa ñu dem comme ni ñu doon def ay 2-1 yooyu wala 1-0 mais bu fekkee teel nañ leen a dugal moom dinañ jël score quoi. Dimanche 18 janvier 2026 il est 15h au Sénégal à quelques heures du grand final contre le Maroc. Les rues de Mbacké se parent de vert, jaune et rouge pendant que les supporters se préparent à écrire une nouvelle page de l'histoire comme ni ma ko waxee waxtu may waxee yow ñu ngi fii ci Mbacké Bawol ñëw rek fas yéene interroger ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di sénégalais ak sénégalaises yi ngir xam ana ñoom naka la ñuy dundee li nga xamante ne bi moom moo di préparation finale bi wax naa ko sànq ay waxtu moom moo ci des ni ñuy def rek moom moo di da ngeen daal topp daal dugg ci biir daal ci waxtaan ak ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di askanu Mbacké waaye itam askanu Sénégal ana ñoom naka la ñuy dundee li nga xamante ne bi moom moo di préparation match bu mag bii di Sénégal ak Maroc di final bu mag a mag ñu koy joué foofee ca Maroc di pays organisateur bi. pression bi bëri na comme ni ma koy waxee sànq waaye itam li nga xamante ne moo di suspense bi bëri na waaye ni ñuy def rek moom moo di dañ daal topp daal dugg si biir daal ci waxtaan ak ñoom daal ci ñu war a génn léegi nii rek neex bi bëgg a dee xanaa bëgg a am jàmm rek bëgg a gagné incha allah 2-0 man laa gis. d'accord mel na ne yow da ngay yëngu ci wàllu jaay drapeau affaire yooyu noonu tey ndax affaire yaa ngi dox. bon vraiment mi ngi dox moom macha allah. wax dëgg yàlla fépp nga koy yëg bépp sénégalais ñi ngi jënd wax dëgg yàlla mi ngi jar moom te xoolal ñi ngi jàppale Lions yi te incha allah dinañu am ndam ci kàttanu yàlla waaw bu soobee yàlla la yàlla doon maye boo ko nanguwul noonu lay demee ma si fi jaar yëpp ni mu demee boobu noonu lay demee tey bu soobee yàlla bu ñu dóorul 2-0 dinañ dóor 2-1 bu neexee yàlla mooy sa score final mooy sama waaw damay gañ ci kàttanu yàlla damay gañ ñaata damay score final bi yow man 2 laa gis dama part man 2 laa gis 2-0 laa gis pour Sénégal waaw ba ma tëddee guddi loolu laa gént ay mbooloo di yuuxu waaw démb wallaahi asim loolu laa gént ay mbooloo di yuuxu te noonu lay demee. incha allah dinañ am 2 étoiles. amoon nañ bële bii dinañ ko amaat. yàlla nay dëgg. jarama kontaan naa. dund moo ko leen comme ni ko ñëpp dundee laa koy dundee rek waaw parce que lii moom c'est un grand plaisir quoi Sénégal mooy football final defoon nañ ko contre Algérie perte ñu ñëwaat contre Égypte yàlla dogal jël ko tey ñëwaat contre Maroc ñu ngi ñaan yàlla jëlaat ko rek waaw. loolu moom ñu koy wax moom ñu koy wax loolu ñëpp di wax moom mais damay jàpp ne ñoo ñu wax dañoo xamul équipe bi ñu yor quoi waaw benn côté moom dina métti parce que nga finalu dëkk jàmbur yaa borom dëkk bi ngeen finalu ko moom mu ñëw du stade ba mu fees xam nga loolu tamit pression la si kaw joueur yi mais nag waaw nañ xam ne ñun yor ñu n'importe équipe bi ñu yor waaw yoo xam ne équipe bu mën si Afrique lañ yor waaw gars yi noonu boo xoolee ñoom ñëpp ñii football na Ligue des Champions te Ligue des Champions ku ne gis na ne stade bi mel ay Sadio Mané Ismaïla Sarr Pape Matar Sarr ñu ñëpp football comprendre nga Sénégal moom wax dëgg yàlla comme ni gars yi waxee nii moom yaakaar naa moom dina métti moom wax dëgg yàlla dina métti parce que nga finaaloo ki nga xam ne moo organisé nga finaaloo ak moom waaw moom daal kii favori la si moom la ëppee daal si moom la ëppee waaw. vraiment li muy représenté ci ñun bëri na ndax boo seetloo daaw dañ ko ñàkk mu doon final bu ñu métti tamit ñu ne Côte d'Ivoire bon kon tey bu ñu amee lu mel nii équipe boo xam ne fu nekk lañ koy dégg tamit ci Sénégal ci réew yëpp ndax yamatul Afrique kase ndax équipe bi ñëpp dañ ciy waxtaan ci tout le monde bon tey bu ñu gisee tey ngeen ñëw tamit dañuy laaj ci loolu vraiment dañ ci sawar trop yéen waa Bawal TV bon ñuy kontaan ci yéen trop ci li ngeen def ndax lii tamit yombul bon. oui xam nga final moom c'est la fête te bu ñu gisee Marocains yi tamit niñ dundee ak ñun tey ci final bi vraiment doon na lu ñu bett ndax ñu ngi doon xaar ci ñoom benn muñ bi xam nga nekk ak ñoom ci jàmm ñu nit woote nañ leen ci jàmm ñoom ñu fekk si jàmm tey Sénégal ku ne da doon xalaat ñu tase ak Maroc bon à la fin gis nga ni mu demee ndax billets yi gars yi li ñuy wax Maroc métti nañ trop ñun sénégalais yi buñ sañoon ñoom ñu def le tout xam nga wàññi billets yi joxe billets yi pour sénégalais yi am billet mais nag comme sànq li nga laajte ndax joueurs yi ñun tiituñu leen ndax dañoo am joueurs yoo xam ne ku ci nekk sa club boo fa nekkee da ngay départ doon fa titulaire kon ñun xalaatuñuy joueur li ñuy xalaat mooy
fulla bi ak fayda bi Sénégal li gañ match bi tey mooy fulla ak fayda te daan nañ ko gis ci ñoom mais tey dañ ko war a redoubler d'effort pour mën a def le tout pour mën a gañ match bi ndax match bu ñu war a gañ la incha allah. waaw jaajëf waay ça va bien. bi naka la ak fay waxee. man Makhtar Ndiaye laa tudd. Mbacke Bawol. waaw Makhtar, on est à quelques heures du grand final Sénégal-Maroc yaa ngi fii ci Mbacké naka ngay dundee ambiance bi. waaw ambiance bi ni ñu ko dundee woon ci Coupe d'Afrique bi final bu mujj bi rek noonu lañ koy dundee tey amaat yaakaar bu baax ci li ñu yor xam ne ñun li ñu yor du équipe boo xam ne équipe bu gone la équipe bi ñu yor daanaka niveau bi romb na équipe yi ñu dajeel boo xoolee football bi ñu football sax du footballu Afrique moo tax ñu am problème bu ñu am rek loolu mu ñu ko yóbbu ndax ñun football au niveau la ñu yor mais gars yi footballu africain la ñu yor te ñun au niveau bi fi mu toll moom la ñuy utiliser mais gars yi Afrique bi la ñuy utiliser moo tax match sax di demee ni muy demee mais bu fekkoon tey dinañ ñëw rek imposer ñu football ñu imposer leen football comme ñun score bu bëri dañ koy jël mais boo xoolee tey équipe yi ñu dajeel yëpp bloc bas la ñuy def pour défendre bii yu bëri parce que ku ci football ak ñun rek yaa ngi calculer ndax doo jël score soo demee ba dernier moment nag ba nga xamante invité nga premier mi-temps bi ba xam ne jëloo score nga doog a am tuuti sax pour ñeme ñu tuuti mais instant bi Sénégal doonatul équipe boo xam ne ku jug rek song ko. d'accord mais aujourd'hui pression bi bëri na pays organisateur bi moom la ñuy jouer final bi pression bi bëri na suspense bi bëri na est-ce que le Sénégal a les moyens pour gagner li nga xamante ne bii moom moo di match bi les joueurs je veux dire. waaw li ma la waxoon day ñëwaat au niveau bi parce que ñun ci tubaab bi la ñuy fubal ay bouteilles ak lu ne dañ koy dékku kuy dem ci tubaab bi nag wër la gisoo ndey gisoo bàyyi dem ci ay dëkku jàmbur rawatina Afrique kuy ne Europe di toj boo ñëwee Afrique nga xam ne jege nga sa pays loolu du la tiital man yaakaar naa ne joueurs yi ñu yor joueurs au niveau lañ yooyu noonu pression boobu moom mënu leen a caaxal te yaakaar naa loolu daf leen di motiver man bi gars yi wax noonu nee naa leen Marocains yi li ñuy def ni daf ñuy motiver parce que boo xoolee Barça ak Real amoon nañ benn match boo xam ne dañoo pare ñu dal ci kaw Neymar parce que lan moo tax dafa motiver woon Real yi biñ demee ëpp rek Real dafa def ci ñoom pression boo xam ne waxi kii Lamine Yamal waxam yooyu mu doon wax di sànni xeer Real moo motiver Real ba biñ dajeeg Barça dafa am problème loolu nag li Maroc di def nii daf ñuy motiver ba nga xamante ne bu buñ ñëwee hëpp nga xam ne lépp dëgg la. Pape moom yaakaar naa dina bàyyi loolu xel parce que ku mel ne Pathé Ciss man attaquant sax moom du am problème bi mais comme au milieu bi tey bu ma sañoon tey Pathé Ciss mooy départ parce que naar yi yor nañ caay-caay joo xam ne ku mel ne Pathé moo baax ci ñoom parce que dàll yeeg yooyu foog mu feeñ ci match bi dana ci feeñ léegi nag genre boobu mais Pape yaakaar naa man sama xel dal na ci moom parce que bi match yi tàmbalee ba léegi li mu def nii dal na suñu xel daal yaakaar naa côté boobu moom dina ko bàyyi xel xam nga ñun mën nañ ci wax suñu xalaat mais moom xalaatam mooy compte quoi comme que moom am na xalaat boobu rek yaakaar naa loolu dina mën a sotti quoi. sa score final. sama score final moom jàpp naa ne bu fekkee teel nañ leen a dugal dinañ jël score mais bu dee teel ñu leen dugal moom gëm naa ñu dem comme ni ñu doon def ay 2-1 yooyu wala 1-0 mais bu fekkee teel nañ leen a dugal moom dinañ jël score quoi. voilà. jaajëf grand bi ziar naa la tudd ak fay waxee. ziar Abdou Signane la Mbacke Bawol pare Sine Saliou. on est à quelques heures du grand final Sénégal-Maroc naka ngay dundee ambiance bi. waaw santaat yàlla baax alhamdulilah di wax nag xol sedd na am nañu yaakaar bu baax a baax wóolu équipe bi nag waaw di ñaan yàlla may ñu ndam lu sedd guy barke Borom Touba waaw. ndax jàpp nga ne Sénégal am na les moyens pour gagner li nga xamante ne moo di match bi tey final bi entre moom ak Maroc. waaw vraiment waaw am nañ si yaakaar bu baax a baax amul lu ma ciy tiit sax comme pays organisateur la maanaam ñi ngi jéem a xam Sénégalais yi bee pour tribune bi ak maanaam population bi non man loolu amul lu ma ci tiit parce que man séeréer ma yor Sénégal nekkul ay joueurs yu ndaw ay compétition yi mag leen nekk Angleterre France ak fu ne di ko toj Sadio Mané ku mel ni maam fee Al Nassr gam nekk ba mu fa jógee ba léegi am nañ problème boo xam ne difficulté boo xam ne manqué na leen kon ñun ñu ko amee ñun amul kenn ko ñuy ragal coupe moom am nañ si yaakaar ne carrément moom bu dee football rek moo koy maye moom amul paparloo amul dara am nañ si yaakaar ne maam tey maanaam 99% ma am naa yaakaar ne Sénégal mën na koo jël parce que maam équipe bi am na ko am na entraîneur bi am nañ maam xam nga waaw am nañ daal capacité pour jël sax lu coupe d'Afrique waaw. score final. waaw score moom du doy su ma soxla ñu doon premier mi-temps moom 3-0 4 ba 5-0 sax waaw pour maam Sénégal yi gën a am confiance xam nga maam réussir nit ñi pour l'instant xam nga bu ñu ko amee rek waaw ñu mën a génn sax may leen des mi-temps gi dem feetu ji quoi xam ne moom coupe bi moom Sénégal la jëm si waaw ñu ngi yàlla nag mu ñëw si jàmm fekk ñëpp si jàmm barke Borom Touba waaw ok kontaan nañu bu baax a baax nekk leen ci jàmm. waaw maa ngi tudd Baye Laat dëkk Mbacké. d'accord waaw maa ngi Paaleen di waxee Paaleen. d'accord waaw sant yàlla rek te yàlla may ñu ndam ñu indi coupe bi mu nekk ñaareelu biddiw incha allah tey wax Pape Diaw rek mu def maanaam classement boo xamante si ni bu soobee yàlla bis bu ñu nekkee ci terrain bi dinañ ci génn. waaw te xam naa ne moom yor nañ joueurs yoo xamante si ni luñ mënta jël amul jamono ji
waaw li ci des daal bu ñu nekkee ci terrain bi ñu def fulla ak fayda rek xamante si ni am na ñoo xam ne ñu ngi seen ginnaaw te ñoom rek lañu xaar te xam ne réew Sénégal bi moom ñëpp pare nañ si lépp waaw Sénégal rek ndam rek incha allah. am na ko ndaxte gis nañ fi Congo kenn ëppali ko woon public waaw te incha allah ba nga xamante si nii moom terrain moo ci des ci terrain bi moo ci des moom dañ koo dóor ñibbisi waaw ndax xam naa ne moom liñ maanaam si joueurs yu ñu yor moom loolu moom teewulee na bañ a tax a bañ a football waaw te incha allah dinañ football te dinañ ko jëlee gis nañ nag lépp gis nañ ko waaw te loolu nag moom du dëgg du yoon te maanaam président CAF bi ñoom ñëpp war nañ cee wax même ba ci dirigeants yi Maroc yi loolu noonu du yoon moom ndaxte ku kaan bi dafa nekk loo xamante si nii ñëpp koy bàyyi xel waaw ñëpp koy bàyyi xel. ñaata de 1 wala 1 wala. waaw man moom jàpp naa 1-0 moom pour Sénégal waaw incha allah. sans doute maa yaakaar que ni la victoire nous sera donnée incha allah. waaw parce que ñun instant bi nii l'équipe sénégalaise n'est plus une petite équipe quoi ça devient grand te ñëpp xam nañ loolu. donc xam nga rek juste si may demandé mooy voilà que nous soyons optimistes que jàpp que ni incha allah guddi ndam li fi lay fanaan si ndax dama gis que ni Sénégal équipe bi instant bi nii ñëpp xam nañ seen efficacité voilà te voilà côté yëpp ñu ngi baax alhamdulilah yal na yàlla defal jàmm ci côté boobu. mais ndax jàpp nga ne Sénégal il a les moyens pour gagner le match les joueurs je veux dire parce que actuellement naar yi teg nañu tant de pression instant yi nii xel yi dalul joueurs yi aussi jàpp nañu am na ñu ne sax pression bi leen naar yi teg instant yi bu ñu duggee ci terrain bi peut-être li ñu war a mën a prouver dëgg-dëgg war nañ ko mën a bañ a def ndax yow foofu nga xalaatee. waaw fu ma xalaatee moom bari na et pour sa question maanaam ndax Sénégal am na moyen pour gagner loolu moom je pense que sans doute loolu du benn problème man yaakaar naa ni ci li may yàq bu fekkee li yàlla di may nangu ko voilà li gars yi naan waaw bu demul lekkul yàlla. incha allah ndam li day ñëw ndax waaw man ci suñu banc rek équipe la banc bi rek équipe la te yaakaar naa pression moom yaakaar naa jamono ji non pression moom du équipe Sénégal nga koy teg jamono ji parce que ñun si joueurs yi am nañ mentalité bi. am nañ capacité yi aussi déggoo nañ trop macha allah te bëggante nañ waaw te yaakaar naa l'union fait la force voilà on a. score final lu mu doon. score final. waaw score bi nag ne sera pas très grand parce que ñaari équipe yëpp ay équipes yu expérimenté wu lan kon donc bu ñu espérer wu am ay kii yu bëri football nag dafa logique tax ay 2 minutes mën nga ci am ay quelques buts waaw mais yaakaar naa score bi moom du rëy ci sama xalaat bopp quoi d'après mon humble avis ay score bu fekkee bëri du weesu 2. voilà ay 2-0 soit 2-1 waaw te yaakaar naa ñun ñooy gagné incha allah. grand bi maa ngi lay nuyu di la ziar tur bi naka la ak fooy wax. maa ngi lay delloo ziar bi Abdoulaye Thiam alias Wakana Akhan. jaajëf Abdoulaye alias Wakana loolu neex na on est à quelques heures du grand final Sénégal Maroc yaa ngi fii ci Mbacké naka ngeen di dundee ambiance bi. Oui, c'est un bon final qui se déroulera bientôt, Inch'Allah, avec le Sénégal contre le Maroc. Inch'Allah, on va gagner. On va la gérer avec nos manières. Parce que nous sommes les lions de la Teranga. Là-bas, sont les lions de la classe. Hein? Entre lions de la Teranga et lions de la classe, quelle est la différence? Que le meilleur gagne, mais Inch'Allah, le Sénégal va gagner, Inch'Allah. Mais aujourd'hui, il y en a tant de pression. Est-ce que le Sénégal a les moyens pour gagner le match? Les joueurs, je veux dire. Parce que nous avons été suspense barina. En plus, les supporters, nous avons des billets. Mais pour le côté des billets, c'est pas grave parce qu'on a vu ce qui était passé à Kinshasa, au Congo, n'est-ce pas? Hein? On a joué là-bas pas beaucoup mieux de supporters par rapport au Maroc. Avec le spectacle des supporters, ça ne nous dérange pas parce que nous sommes des joueurs professionnels. Nous sommes des joueurs tellement élégants par rapport avec le Maroc. Nous sommes des super joueurs de classe en même temps. On va les gagner avec nos manières, Inch'Allah. Votre score final? Le score final, moi, je préfère qu'on va les battre 3-0. Seulement, c'est bon, oui. C'est notre score, n'est-ce pas? Parce que c'est nous les meilleures attaques. Nous et Nigeria est déjà perdu, c'est nous qui reste. On va marquer 3 encore. Maintenant, ça sera fini, Inch'Allah. On va gagner avec notre fierté. Vive le Sénégal, vive l'ASC, vive les joueurs. Inch'Allah, on va gagner. On va les gérer. Merci.